te bëggoon naa tamit nga baaxee jaam yi wax ci tuuti daal ci domaine boobu. voilà. xëy na Sénégal moom ñu dañoo foog parce que boo demee Mali ay Guinée ñoom maanaam yamb dañ ko considéré comme ay mala yoo xam dañu nekk si àll donc lem ak siir bi ñoom ay produits yoo xam dafa jóge ci àll bi mais Sénégal ñun dañu ne yamb yi ay jur lañ comme moo tax ci ministère de l'élevage la bokk. boo demee yéen pays nag ministère de la protection de la nature et de l'environnement la bokk. mais fii moom ni ñuy yare xar yi ni ñu yare béy yi ni ñu yare fas yi noonu la ñuy ni ñu yare ginaar yi noonu la ñuy yare ay yamb yi donc lépp loo xam ne dafa jóge ci kii bi ci yamb ci kii lañ koy booleel waxuma sax lekk bi mais fii ne maanaam liggéey bi nga xam ne yamb lañ koy def ci gàncax parce que day yokk rendement bi boo ko jëloon ñetti pàcc mën na ko yokk ñaari xaaj ba 30 ba 40% rendement bi. kon loolu moo gis waa Sandiara yi di jël yamb yi di ko dugal ci seen kii yi quoi seen bâche yi noonu. waaw waaw góor ak jigéen. nit ñi ni ñu amee góor ak jigéen mala yi ni mu am góor ak jigéen gàncax yi noonu la ma am góor ak jigéen léegi nag yamb bi nag bu ñëwee moom bu dalee ci tóortóor bi di jël si ndox bu suukar moom léegi kara yi bu dalee léegi dafa am benn poudre bu mboq loolu ñuy wax pollen te ñi dañoo am anémie pollen di sëqe bal demee noonu léegi pollen boobu moom lay jël bu ko jël see léegi pollen bi maanaam moom mooy maninu góor léegi bu ko jëlee rek léegi daal di dalaat ci beneen tóortóor léegi nag léegi day meññ te même boo gëstukat yi dañ ne sax yamb yi bu ñu jógoon ci àdduna bi dañu ne lu mat waxuñu sax ñaar fukki at mais àdduna bi dina gént ne yamb yi ñu ne buñ disparaître ci planète bi rek dans 20 ans ñu ne jaw àdduna bi ci boppam dafay disparaître complètement. kon daal yamb moom soldaaru yàlla la quoi yamb moom ni ko yàlla waxee rek noonu la demee quoi soldaaru yàlla dëggantaan la loolu la incha allah parce que yàlla ni mu ko waxee noonu la nee na maa ko sant yamb yi. den même uti ay kër ci montagne yi ak garab yi ak kees nit ñi ràbb ngeen lekk mbooleem meññent mu ni sama jaam ñu xooleen ma ak sama jaam bi li may génn ci moom mu niroo ak diwlin boo ko xoolee mu lay jox ay couleurs yu bëri ne pàcc bu wér la pour yéen kon jullit ñoo ci waroon a taxaw festé ko am ndax aaya alquran waaye nag comme aaya la seytaane duñ ci bàyyi waaw loolu mooy moo tax mu naqaree am voilà lu weesu sax suñu diine sax mais lépp yoo xam ni diine yoo xam ne suñu borom wàcce na ko kii wax lañ ci mbirum yamb yi. wala ci judaïsme yi. moom kay. wala ci christianisme yooyu yëpp. ñoom tamit am nañu comme ni ñu amee ay aaya fi sant bi ak demee noonu. ñoom tamit yàlla wax na ci. seen téere ñoom nangu nañu seen kii baal demee noonu. kon ndax mbirum yàlla la daal. nañu ndax kenn kee wax. waaw donc mbirum yàlla la daal muy kenn ki rek. nekk église yi xëy na États-Unis maanaam kii boobu mënoon defar sax doon ko jox maam ko siir bi. waaw kaaje bi léegi loolu ñoom moom la ñuy defaree soldat. ndax foofu dogguma la loolu laa bëggoon a laaj ndaxte tey jii bu ñu récolté ba pare ba ñu nal ba génnee lem bi tey jii lem bi bu ñu ko bu féetee boor siir bi ci boppam lan lañ ci mën a liggéey